yëglekaay yi Walf Quotidien lañ koy dooree fësal ca xëtam mu njëkk Déthié Fall journal baa ngi ko duppee Déthié dans la sauce di xam le ni jóge na opposition politique bu Sénégal dem fekki pouvoir di Ousmane Sonko ak ñi di waa Pastef waral nag Moussa Diaw di enseignant chercheur yëkkati kàddam ca journal ba ma ngay xam le kan ni acte bi nga xam ne tey Déthié Fall jot na ko teg jëm ci wàllum politique nekk na loo xam ni kenn du ko nawloo jëm ci homme politique ginnaaw ba mu jógee sàmm sa kàddu dem fële ca Pastef xam ne nag jamono ji ñu toll ñoo yor nguur gu bees gu Sénégal ba tey enseignant chercheur bi gën a biral kàddoom di xam le ni ginnaaw posture bi nga xam ne moom Déthié Fall amal na ko jëm ci wàllum transhumance war naa mën a tax nag ñu waa Pastef bañ ko wóolu benn yoon ginnaaw xëy ni fi ñukk sàmm sa kàddu dem fa seen ànd ak Ousmane Sonko jëm ci avenir politique am Vox Populi moom tamit mbiri Déthié Fall la jagleel xëttam mu njëkk ci bésu tay bi di xam le ni moom Déthié Fall nag ma ngay wutal ay lay acte bi nga xam ne teg na ko jëm ci wàllum politique ginnaaw mu jógee sàmm sa kàddu dem fële ca Pastef ba tax na journal baa ngi ko duppee les justifications de Déthié Fall pour rallier Sonko di xam le ni ginnaaw ay kàddu moom Déthié ma ngay xam le kan ni la waral mu jógee sàmm sa kàddu dem fekki Pastef du lenn dudul anam bi nga xam ni opposition politique bu Sénégal nañ ko doxalee seen face à face ni jàmmaarloo jëm ci wàllum politique ak nguur gu bees gu Sénégal tamante dëmm xasante wax ju ñaaw ju lu jeex guddeeg ba ci Déthié di xam ne ni loolu moom digganteem ay relation ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko seen demaleeg seen dikkalante nekk xaritam ak également muyu ko muy nekk ci opposition bi di continuer def li nga xam ni mooy jàmmaarloo yi nga xam ni sàmm sa kàddu mi ngi koy doxal jëm ci wàllum politique waral nekk jamono ji mu teel a takki bagaasam teel a fatu balaa muy gën a ñaaw ndax am na loo xam ne moom Déthié ma ngay xam le kan ni xajul benn yoon ci digganteem ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko l'exclusive moom tamit te mbir mu ni mel la àddu jëmale ma nga naan nañ waxante dëgg rek ci dëgg di dëgg mbir mi daal du leen dudul Déthié Fall mooy Djibril Ngom mooy Déthié Fall Djibril Ngom ci fàttali ko mooy mandataire ba nga xam ni moo dawoon ak liste ñëwal législative 2022 yóbbul Macky Sall la nga xam ne mooy liste ba ak lu ni mel tey jii nag moom Déthié Fall def la même chose maanaam kiif bàyyi sàmm sa kàddu dem fekki Pastef ak ñi di waa Ousmane Sonko yor nguur gu bees gu Sénégal mu nekk loo xam ne journal baa nga xam le ni Déthié Fall dafa transhumé bàyyi ñoom àndaloon daal di sàmmul kàddoom benn yoon nag ginnaaw kuréel ga nga xam ne bokkoon na ci jëm ci législative yi xam dëgmal nañ ko nekkoon 5e ca liste ba mu ne fa ñukk lépp de xam le ni dem na yoonam fu waaye xam na fa dem lu waaye xam na ko def également wante moom ndey mbi la moom daw na ba muy amee tànk fekk lu ñu duppee la mouvance présidentielle ubbil l'info mbiri Déthié Fall la jagleel xëtam mu njëkk ba léegi journal ba di xam le ni moom Déthié Fall nag ma ngay dikkaat ci anam bi war a mu bàyyi sàmm sa kàddu dem fekki Pastef ginnaaw kàddu Pape Djibril Fall di xam le ni jëmm ji di Déthié Fall daw tey bàyyi seen coalition bi moo taxaw nag taamu kàddu gi ñu duppee sàmm sa kàddu wante tey ji moom Déthié sàmmul kàddoom benn ndax bàyyi na lépp loo xam ne jàppoon na ko di gëm-gëmam ànd ak ñoom jëm ci wàllum politique jëm ci opposition politique bu Sénégal Déthié mel ni ko koy tontu ma nga naan sama dem gii li ko war a du leen dudul ce serait très difficile pour moi d'attaquer Ousmane Sonko et le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu naan man Déthié dina ma diis bu baax a baax nag ma taxaw ci opposition politique bu Sénégal di yëkkati ay kàddu yu ñaaw yuy gàll góosee jëmal ko Ousmane Sonko bi nga xam ne daanaka sama xarit àqan la bari nañ duggalanteeg demalante jëm ci wàllum politique wante également kii di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala ni ki tey jii ma jël samay responsabilités à 2 mains dem fekk leen ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne soobu nañ ko ci bopp réew bu Sénégal ginnaaw ba leen askan wi wóoloo ba tabb leen ci élection présidentielle yu 24 mars 2024 laas ma nga àddu jëmale ci wàllum transhumance bi nga xam ne journal baa nga xam ne ni jamono ji nag saf na sàpp ci parti bi di Pastef les patriotes ginnaaw départ moom mii di Déthié Fall ni ki tey jii maire Ross Béthio également fekk na Ousmane Sonko ngir jàppale ko ci élection yi maire Tambacounda également takki kaakam fekk Pastef les patriotes ginnaaw ba nga xam ne ñoom ñi leen jàpp du leen dudul ñi di waa Pastef bu Ousmane Sonko daal jamono ji ñooy parti bi nga xam ni ñooy def effet ñëwal élection yi nga xam ni dëgmal nañ ko l'enquête moom tamit daanaka mbiri Ousmane Sonko ak Pastef la jagleel xëtam mu njëkk journal ba di xam le ni ci dëgg-dëgg nag ñoom ñi di waa Pastef ñu approuvant ci dëkk bi di Sénégal ñëwal élection yi nga xam ni dëgmal nañ ko ndax bu ñu xoolee ginnaaw meeting bi nga xam ne Ousmane Sonko amal na ko Dakar Arena assumé bu baax a baax nag sa responsabilité d'homme politique le plus influent de l'histoire politique du Sénégal mbooloo mu takko wuy si ko muy mel ni nag napp na bu baax a baax opposition politique bu Sénégal wala leen dooleem kattanam ak capacité d'influence moom Ousmane Sonko wante leneen lu dul loolu Macky Sall ak Karim Wade bi nga xam ne waroon a nekk opposant yi koy dirante mbagg kenn ñëwul ci dëkk bi kii nga Qatar kii nga diwaanu Maroc mu nekk nag boulevard boo xam ne tey jii Pastef am na ko jëm ci élection yi nga xam ne dëgmal nañ ko jël tànk yi gagné assemblée nationale bu Sénégal ak majorité bu am solo le quotidien fësal ca xëta mu njëkk Barthélémy Dias maire bu Ndakaaru mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ba tey ci gouvernement bu bees bu Sénégal di Ousmane Sonko ak président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye Barth ma nga doore ay kàddoom naan Bougane Gueye Dany mi nga xam ne teg nañ ko loxo ka ko teg loxo du kenn ku dul Ousmane Sonko ma nga xam ne moo koy jaay doole di ko fitnaal def ko lu ñu duppee ab otage politique moom Barth yëma ca loolu ma ngay gën a biral di xamle ka ni Sonko ak Diomaye nag dañ daal di nax askanu Sénégal bu baax a baax moom Barth dem ba di leen taxé de manipulateur di xamle ka ni rêve bi nga xam ne moom lañ jaay askanu Sénégal amul lenn loo xam ni mën nañ koo réaliser ci bopp réew bu Sénégal muy xam ne que ne jamono ji Sénégal daal bu ñu waxantee dëgg rek dara doxul ak chômage bu bëree bëri bi nga xam ni askanu ñu ngi koy jànkonteel ginnaaw kàddu moom mi di maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias ak duel politique bi nga xam
xam ne mi ngi koy amal jëm ci Ousmane Sonko. La Tribune fësal ca xëtam mu njëkk lu ñawal mbiri Bougane Gueye Dany journal ba di xam le ni Amnesty International nag ba ngay sàkku nu mu gën a gaawee la libération pure et simple du leader Bougane Gueye Dany. Seydi Gassama yëkkati kàddam ca journal ba mu naan jàpp nga xam ne jàpp nañ ko jëm ji di Bougane daanaka amul lenn loo xam ne dëppoo na ci ak yoon dañ ko war a bàyyi na mu gën a gaawee mu dellu ca njabootam moom mi di Bougane nekk jamono ji fële ci diwaanu Tambacounda ñu war koo àttee ni ki le 30 octobre bi ñu dëgmal foofu ci diwaanu Tamba ginnaaw jafe-jafe ya nga xam ni am na ci digganteem ak gendarmerie nationale bu Sénégal. Source A ma nga biral ca xëtamu njëkk face to face bi nga xam ni war naa am ci diggante premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ak Amadou Ba ginnaaw ba nga xam ne Ousmane Sonko ma ngi koy sàkku ngir ñu leeral lépp lu jëm ci kopparu Sénégal ci at yi passé journal ba da xam ne lépp ngay gën di yemb nag di gën di leer di gën di wóor jamono ji ITV lañ daal di choisir ngir def ko télé ba nga xam ni mooy diffuser mbir mu ni mel. bu dee nag lu jëm ci format ba journal ba da xam ne da ñetti journaliste lañ fas yéene tànn ngir ñu toog ci diggante Sonko ak moom it di Amadou Ba poser question yi lépp leer nañ ci cette gestion bi nga xam ni Sonko bi nga xam lekkan ni Macky Sall ak Amadou Ba ak ñu ni mel dañ doon falsifier chiffre ñëwal dëkk bi di Sénégal daanaka ci 12 ans yi passé Vox Populi moom tamit daanaka mbir mu ni mel la jagleel xëta mu njëkk di xam le ni Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal moom nag jamono ji daanaka pare na ci fànn yëpp ngir jàmmanuk Amadou Ba jëm ci débat politique bi ñëwal économie bu Sénégal ba tax na moom Sonko lam proposé du leen dudul le 28 wala le 29 octobre ñu amal débat bi na mu gën a gaaw Sénégal yëpp kenn ku nekk xam ana lan moo xam ci la gestion des 12 ans yi nga xam ni nguur président Sall def nañ ko ci bopp réew bu Sénégal. Les Échos gën a leeral jëm ci format ba na muy demee ak na muy amee foofu nga xam ni mooy ITV journal ba di xam le ni jamono ji nag dale ko ci timing bi format ba ak journaliste yi nga xam ne ñoom lañ taamu ngir ñu doxal débat bi daanaka lépp daan na yemb bu baax wax ginnaaw ba nga xamee ni moom Ousmane Sonko yëkkati na kàddoom di xam le que ni que le 28 wala le 29 octobre daal di amal débat bi daar ñëpp xam daanaka sénégalais bu nekk lan moo xam comme ni ñu ko waxee ci 12 ans yi passé gestion bi nga xam ni moom Ousmane Sonko mën ta jiñ baaraamu tuuma bu baax a baax nguuru président de la république Macky Sall jamono boobu le soleil fësal ca xëtt mu njëkk président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye journal ba di xam le ni moom 5e président nag ci conseil des ministres ba nga xam ne ma ngi ko doon amal yëkkati na kàddu addu jëmale ci gouvernement bi dina xamal kañ yi nañ def lépp lu ñu mën ngir di mën a anticiper xew-xew yi nga xam ne dinay faral di dal ci askan wi di jafe-jafe ngir mën di andi ay saafara mu gën a gaaw bu ko defee kenn ku nekk ci askan wi di mën di am dundin gu mucc ayib mu nekk taxawaayam moom président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye le républicain ba tey bëgg-bëgg président fësal ca xëtt mu njëkk di xam le ni ñëwal campagne bi jëm ci législative yi nga xam dëgmal nañ ko tabbi député fële ci assemblée nationale bu Sénégal moom président ma ngay sàkku ci gouvernement bi ñu def bépp matuwaay boo xam ne mën nañ ko ngir campagne électorale bi de pouvoir comme opposition mu nekk campagne bu dal boo xam ni daanaka jàmm ak salaam moo ci am bañ a am benn manquement lépp jaar ci yoon bu baax mu nekk ay càkkuteefam moom président ci conseil des ministres ba nga xam doon na ko amal foofu ca palais de la république ñu jaal te wàllum sport ba tribune sport fësal ca xëtta mu njëkk club espagnol bi di FC Barcelone amal prouesse bu am solo ñëwal la Ligue des champions européenne ña ngi doon jàmmaarloo ak ñi di waa Bayern de Munich dóor leen 4-1 mu nekk ndam bu am solo boo xam ne nag ñoom Barça amal nañ ko ginnaaw football bu rafet bi nga xam ne amal nañ ko ay seen gone gi di Lamine Yamal mu nekk loo xam ne tey jii mu leen may taxawaay bu am solo ci 3e journée ñëwal la Ligue des champions